ku bëgg a tàggale njàngaleem Serigne Touba ak njàngaleem yonent bi nag li nga bëgg a jàngale kenn xamu ko. fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Serigne Touba gisaguma ko seetlooguma ko. koo xam ne bind na mu leer nañ nanguwuñoo jàng mbind mi mu def ci aw nit li na ci mbind mi mu leer nañ nanguwuñoo topp loola dema dem ba mu yàgg bànneex ak nii laa ko gise ak nii la ma doyee am na ñoo xam ne naan lii moo ma doy man li ma doy li la doy kan moo la ko laaj ci mbirum Serigne Touba. in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu am ñu jàng fa tathabbatu ndax janoo mbindum Serigne Touba mu leer nañ mu bind ko ci loxoom génn ko ci xarixaam wa xaysu ma dakartu lafda qultu fa min maani qawlihim naqaltu mu leer nañ génn ko ci xarixaam bind ko mu leer nañ bu dee lu muy digle nga ne li ko tàmbalee tey ginnaaw sama bët tege na ci Serigne Touba ko digle ci sama du ma ci teggi sama tànk bu dee lu muy tere ginnaaw dégg naa ko ci mbindum Serigne Touba gis naa ko teg naa ci sama bët jeex na loolu ku ko fi def ku ko jéem ñu ne li muy jaay amut daa bëgg a def lu njàngaleem Serigne Touba te duñ ko laaj li nga nekk foo ko teg su boobaa am na luñ bëgg mu di ci wéy xalaat naa ne gis naa ne jort naa ne yaata yëf moo fi sos yoo xam ne ginnaaw Serigne Touba kenn mënu koo layal kenn mënu koo layal Serigne Touba ci boppam mosu koo def Serigne Mourou Moussa defu ko ba ci Serigne Mourtala ba ci Serigne Saliou ñi nga xam ne gone yëpp miin nañ ko kenn mosu koo def te léegi nii dañ koo def sunna ci yoonu murit mu mel ne kenn mënu ko tàggale te laa leen di wuta yoonu murit dara ñëpp ci teg seen bët bokk yi nañ delloo si waat xel yi bokk yi lan mooy njàngaleem Serigne Touba xanaa du jëlee naa ci mag bis ci njëreem nee na woon am na ku ma wax ne am na ku ma wóolu ndax moom mooy kan bañ di ko wóolu ba kami wóolu ñu di ko ci wóolu wale te mbindum Serigne Touba ne fàng Serigne Touba moo wax ne ku bëgg a àgg ci yàlla da ngay ngooy ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te dem toppi te di ko roy ci koo xam ne yonent bi nekkatu fi na dem wuti ku mu koy toppandoo ci moom koo xam ne du jeng tarfata aynin te kookee su ko defee moom jaanam wàcc kookee muy topp moom itam fu muy teg tànkam mu di ko xool mu tegu ci xam-xam bu leer nañ te lu mu gis ci ñoom lu dul noonu mu tàggale ko ak ñoom man talaba al wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasul bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarki al aada mu leer nañ fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Serigne Touba gisaguma ko seetlooguma ko